man ba ma gëjee tëdd nelaw sax yàgg na ndax ku amoon ay millions yor ay xaalis fu la fekk nga yori millions dem ba yoratoo juróomi dërëm kooku rek problème mu àdduna la. bi ma ñëwee tamit sama morom yi ma fi bàyyi woon ñu bari am ay doom yoo xam ne ñoo ngi dem di liggéey di dem ak di ñëw sama morom yoo xam ne maa ñoo ma doon ànd fii ñëwee ngeeg ñaari soxna ñëwee ngeeg ay tool yu mag ñëwee ngeeg ay biens yu normal man ma dem Europe bi ma ñëwee yoruma lu sukka 3e. asalaamaaleykum mbokku internet yi mbokku téléspectateur Big Dealer in the house tey seen émission muy retour des migrants waaw retour des migrants nag mooy deuxième partie bi si la ñu fas yéene nekk xool jëmm ji waroon jotoon nga koo xàmmee si première édition bi muy Jimbori yi waaw ñu koy wax Djiby Diagne mu nekkoon Espagne jaar Portugal xam nga jaar Suisse yenn dëkk européens yi bëri jaar na fa. léegi ñu bëggoon a def deuxième partie bi xool ba xam lan la war a waxtaan ak askan bi kon seen Djiby ñu ngi lay siyaar. maa ngi delloo siyaar mbokk mi mbokk Modou yi Pape Sarr Dawda Diop sa Espagne Ibra Fall ba ngeen fa demee yàgg na lool am ngeen fa ñaar fukki at wurus rusul dellu ngalam bu leen gisul seen bopp foofu ñëwaat leen tax yàgg ngeen fa torop. ok ginnaaw bi nga déggee sa gars yi pour nit ñibbi si yow fi ñu tolloon mooy seen dund Europe lan moo tax nga ñëw Sénégal. waaw lu tax ma ñëw Sénégal man dan maa ooj samay mbokk noo ma ooj indi ma Sénégal te Sénégal gii dara amu fi képp ku mën a nekk Europe moo gën ndaxte Sénégal politique bi baaxul wax ji bari na werante bi bari na Adji Sarr Sonko benn lëf ñaari at nu siy werante loolu moo am fii bu dee Europe nag amuñu googu jot ku xëy dee liggéey fii nag da ngay liggéey ba mel ni mbaam am tuuti. waaw loolu moo ma jaaxal mooy saa su ne soo waxee nga naan samay mbokk ñoo ma ooj man dégg naa yow est-ce que yow nekkoo woon ci sa bopp Europe dund sa vie. non bi ma nekkee Europe doon naa liggéey Mario Balotelli boo demee Bilbao boo ma laajee Pape Sarr xam na ni man maay gaynde San Francisco Cortés bi ma nekkee foofu loo ne yóbbante naa ko samay mbokk xaalis boo ne dugal naa ko Sénégal mu ñëw Sénégal waaw. mais bi ma demee nag ba départ Suisse am na sama xaalis yoo xam ne sax moo ngi si banque Suisse yi man maa ko fa bàyyi. yow yaa ko fa bàyyi dëgg la mais Europe laa la wax nga nekk fa nga nekk fa na nga fa war a nekkee est-ce que yow di nga xëy rek ñu indi la mais loolu est-ce que di war nga ko giñ say mbokk quoi man dama jàpp ni man bi nga nekkee foofu da nga doon dund sa vie bi la ma bëggoon yow yéen lan moo la génne Europe carrément loolu laa bëgg nga leeral. waaw Europe bi ma fa nekkee amoon naa ay guddi booba maa ngi takk sama benn gel bu naa Sayla du benn dëkk bu naa Valencia bi dëkkee Valencia maanaam moom nu dem ba am ay problème mu àdduna booy bi daal di may tëj 6 mois bi ma tëjee 6 mois nag yàq samay kayit bi ñu yàqee samay kayit si laa jógee dem France ku duggoon si avion ba yàgg nga dugg si oto ba yàgg nga mujj si fas xam nga ni sa garaat wàcc na. sa garaat bi du yow yaa ko wàcc. oui sama garaat wàcce wu ma ko sax samay mbokk noo ma ooj li ma la wax nii nangu woo ko si calcul mais bu fekkoon man maa ñëw xanaa lu mu bon dinaa dem si banque yi mën a récupérer sama xaalis ma ñëw waaye jekk-jekk ba yàgg da takk say bagage ñëw kooku say mbokk nga ko mën a jiiñ daal. mais xam nga yow dañ naan ñu bëri dañ naan seen mbokk yi mais yow déggoon naa maam bi nga nekkee Espagne policiers yi sax maam ñemewul leen lan nga doon def policiers yi ba duñ la ñeme. waaw bi ma nekkee Espagne policiers yi ñemewul ma woon ndaxte dama amoon ay gan waaw koñ bi ma nekkoon booy juddoo foofu boo yëpp ma joxoon bopp ba policier bu ma si musa arrêté sax dama naa la xàmmee naa la yow dinaa la booleeg sama booy danga may jéggalu doo ma ñeme oui policiers yi xam nañ ma bu baax kan mooy Mario Balotelli waaw. mais lan nga def ban xam la bu baax lan nga doon def yow. mooy drogue bi ma doon jaay rek buñ ma jàppee tey bu subaa buñ ma bàyyiwaat tey si laay jaay te dama leen koy expliquer man du ma bay du ma yett loolu laa leen di wax ndax de du leen ñëw Afrique jàpp suñuy maam def ko escalade rey nit ñi fi nekkoon yóbbu alal ji yóbbu jamaa ji yóbbu pétrole bi yóbbu ko seenum réew may ñëw di leen liggéeyal man dama leen di jaay drogue rek ngeen foon dof moom laa seq ak tubaab bi man.
ok yaa doon leen jaay loolu mais nag sa gars yi am na ñu si jot a woo si émission bu njëkk bi ñu bëri di rafetlu ndax defoon nañu sa yow nekkatoo si àdduna mais ñu ni jot comme ñu mel ni Pam Ndiaye déggante ngeen loo leen wax ak lu mu la dig. Pape Sarr waaw Pape Sarr moom sama gaan la nit ku ma bëgg la te aussi vraiment lii lépp doon na ma ko wax si àdduna quoi waaye booba maa ngi si sama digg bànneexu àdduna doon na ma naa jimboori ji bala toli teggil sa tànk star neex na lool booba star la boobu tubaab yi ak may génn si télé yi chaque juróomi minute boo ma xoolee gis ma si soleil yi ma dem ba yaakaar ni man daal adduna bi bu doon wàcc sax bu ma ko téyee day taxaw waaye benn tubaab benn paa mosoon na ma ko wax ne woon na sama doom jën man bant mënul yàgg si ndox ba nekk jën waaye bu ma xalaataatee wax jooju rek damay xam ni dëgg la ndax moom ma ko waxee woon benn dëkk bu naa albasata booba feet moo fa amoon ma jaay am xaalis bu bari di fecc si autobus bi ñuy ñibbiwaat Valencia way après paa bi ni ma moodu neexul am moodoo neex waaye la ma waxoon lépp dëgg la am moodu moo dàq sax moodu boo amee moodu boo xam ni dafa dem foofu lu mu liggéey yónnee la ko maan moo dàq. yow lan nga gën a rëccu si sa dundu Europe. waaw li ma gën a rëccu sama dundu Europe bi ma demee tubaab bi moo ma nax moo ma dugal si école yi saa si sama bopp gëmloo ma tubaab yi. daanaa gañe xaalis bu bari mais dama daa dem ay hôtel dama daa toog lu mat weer du ma tëdd si néeg ay hôtel rek lay tëdd ay hôtel ay 5 raja ay 4 raja hôtel yi gën a cher man si laa daa dugg boo demee Valencia dama fay dugg hôtel boo demee Kujara dama fa dugg hôtel ay hôtel rek laa doon dund man dama demoon ba waaw yaa ma gën a xam daal dund tubaab bi nax ma réeral ma gëwum dund tubaab rek lay dund ndax foo am fukki at ak ñaar yor fa jigéeni tubaab chaque jour yaag tubaab yee daa ànd ma dama daa togg at duma laal nit ku ñuul ay tubaab rek laay waxal ay tubaab laay àndal nit ku ñuul xanaa bu ma waxee yow waaw sawa bien nuyu tubaab yaa ma gën a xam amul joxante ay loxo bonjour hola jeex na. est-ce que bëgg nga delluwaat nii. waaw tey man bu ma gis waxoon naa la ko sa ba nga ma invité bu njëkk tey bu ma gisoon daal lu Marrakech rek man dama siy duggaat dem ndax fii dara amul maa ngi ni xëy liggéey ba ñëw ñaar téeméer laa am 1000 francs yi boo si jëndee ñaari takki nees ka fekk waa liibar suukar paqueto war ga jeex na loo lekk sax mënoo ko fi am fii moom da ngay bañ a toog rek ak bañ tàllal loxo moo fi am bokkul ak Europe boo tëdd di nelaw foofu sax moo gën nga liggéey fii ñaari at waaw nga nekk Europe nit liggéey fii ñaari at nga liggéey ko Europe benn weer ndax Europe noo ngi fay 1500 euros benn weer bi tuute kay manqué 1 million CFA way fii nag mënoo fi liggéey dara boo garabu la sutul du la may ker ndax sax boo liggéey ba pare sa patron yi sax pour nu am xolu jox la ko mooy problème bi. oui dëgg la. sa patron yi pour ñu jox la dara mooy problème bi di leen fàttaliku yéen a ngi seen émission retour des migrants tey nag ñu doon def deuxième partie ak Jimbori di ko jox suñu sponsor Sile boutique nekk fee sa Argentine après tamit di ko jox Ndoye Ndaanaan Karo nekk si Bayax di jaay wàllu Karo léegi nag di leen xamal ni jëmm ji moom nag nekk na Espagne presque def na fa 8 ans xawma léegi 12 ans la fa def mais ñibbisi na waaye gars yi doon woote yëpp pour jéem ko jàppale xool lu muy defee ba retrouver waat ay bien fële sa Suisse ndax nee na banque ba am na fa ay alal gu dul jeex nee na te empreinte digitale rek ko mën a génnee léegi nag xamu ku ko mën a dimbali pour jàppale ko léegi nag si sama xalaat bu gàtt mooy est-ce que sa gars yi ñu ngi lay woo. waaw sama gars yi depuis bi nga ma feeñalee ba léegi ni ku mel ni Pape Sarr chaque jour mu woo ma waaw. ku mel ni Déw dama Jóob moom it damay woo ndaxte gora ngoogu boo gisee mu yàgg fa tamit mënul ñëw maanaam li mu amul fii ay bien wa tax ndax li ma la waxoon rek moodu yi ay góor pire lañu ay sëtilaat joor lañu ay gaynde lañu ndax boo demee Europe boo gisee la ñuy daj Europe dafa métti galaas gi fii tubaab yi fii da ngay jënd fals dem si mbedd mi nu nanguwaat ko nga dem jëndiwaat Europe daal métti na loo si mën a am waaye nag moo tane Sénégal woy ndaxte tubaab bi li mu nu rawee wuñ ko golo gu ñuul yàgg naa la wax loolu. waa dëgg la loolu nga wax moom yéeme na trop mais tamit di la wax ni la
ndax jàmbaar la di ko wax kii nii képp ku ñuy seetaan ndax wax dëgg yàlla maa ngi ko fekk mu dem géej bi ma ñëwee toog naa lu yàgg teeragul mool la mi ngi dem géej di jéem a daan dooleem instant yi nii yow ku la yóbboon Europe est-ce que la nga nekkoon di nga si nekk. non booy li ma daj fii Afrique gi metti gi mu metti si man bu ma ne woon cëpp Europe maanaam man liggéey rek laay def luy nuroog wàllu dorog wala luy nuroog wàllu sàcc wala luy nuroog wàllu teg diil man nekkuma si xëy liggéey sama néeg sama xëyukaay sama néeg waaw ndax ba ma nekkee Europe tamit bi may dem Europe booba sonn ma ndax MDL gi maa fi jëkk liggéey si nit ku ñuul bi may dem Europe booba yor naa fi xaalis booba yeew naa 4 nag yoo xam ne maa ko moomal sama bopp weer wu dee nu may fay juróom fukki junni CFA si MDL bi may dem Europe tamit dama doon dund si xaalis daal damaa dem Europe rek xaalis bu gën a yokku nag gën a yokku bu baax a baax. mais yow lan moo tax bi nga nekkee Europe jéemoo investir Sénégal moo tax nga ñëw jafe-jafe yi gën a bari te nga def 8 ans Europe te mënoo investir dara Sénégal xanaa xalaatoo woon ëllëg di nga nekk si ay jafe-jafe. waaw man bu njëkk bi ma nekkee Europe xalaatuma woon ñëw Afrique dama ne woon man Europe boo gisee ma yokku tardé sax loolu moo ma yokku tardéloo ndax bi ma nekkee Europe dama ne woon mukk du ma delluwaat sa safara sa Afrique moom mënatuma fa dellu waaw samay mbokk nag mën naa nekk Europe yor leen lépp lu waay bëgg boo ma ko waxee ma defal la ko ma dimbali la waaye ñaanaatuma yàlla daal dem sa mbooyama ñaanatuma yàlla dem daal si jéggi siraat ndax Afrique moom naaj wu tàng fi am waaw xam nga dafa metti na. waaw mais Afrique metti na mais am na ñoo xam ne ñi ngi fi mais ñi ngi liggéey ñi ngi am li ñuy am te demuñu Europe. waaw loolu moom noonu la demee am na ñoo xam ne demuñu Europe am na ñoo xam ne seen tam musuñu gis Europe te loo indi fii nu wecc la ko kooku moom mbirum sunu borom la yàlla moo def loolu ni juróomi baaraam mi mel noonu la mel waaw ñëpp duñu am alal moom ñii dañuy am tuuti ñii dem Espagne ñii del si waat ñii duñu del si waat fi mu toll nii li muy métti si man am na ñoo xam ne maa leen tane am na ñoo xam ne si géej gi la ñu yem àggunu Espagne am na ñoo xam ne ba nu demee ba léegi noo ngi si kaso yi tamit nu tëj leen am na ñoo xam ne boo leen demee tamit noo ngay tëdd si mbedd yi sonn torop seeni mbokk ñàkk na leen dootuñu leen gisati waaw adduna moo mel noonu képp koo gis rek am na koo tane. Europe instant yi nii lu tax ñu ñuy woy Europe lu rafet rek lañ ñuy woon Europe moo tax nit ñi bëgg a dem ni Europe daa am alal te pourtant am na Europe partie yoo xam ne nit ñi dañuy dund lu metti nekk di fanaan si mbedd mi comme li ngay gis Sénégal wala ngay gis yeneen réewi Afrique yi. waaw boo gisee loolu noonu gars yi di fanaan si mbedd yi tubaab bi dafa xaw a raciste nag waaw tubaab bi dafa raciste te nun moodu yi nit ñu moodu yi si boppam noo gën a bon sax ndax boo ñëwee nekk africain ñoom nu war la dimbali dan lay daw ñoom noo lay jëkk daw première bi waaw léegi ñoom noo lay daw naa la kii xamuñu ko duñ ko jël duñ ko héberger ndax tu nangam ak nangam ndax moodu dafa xaw a li ma la wax dafa raciste doom ja jabar ja. waaw mais yow des fois nga tagg leen des fois nga xas leen. waaw léeg-léeg nu baax si benn côté léeg-léeg nu bon si benn côté bu dee si wàllu ay hébergement baaxuñu si waaw. waaw léegi yow exemple tey buñ la naroon a héberger nga dugal leen si toox yi duna wala fekkee da nga nekk defkat boo loolu doo leen indi loo tax ñuy daw loolu defe naa. waaw loolu moo tax ndax da ngay héberger nit yóbbu ko këram. mu sàcc la. wala mu dem sa àll ba mandi fa mandi gu metti ñëw sa kër indil la fa burwe nu woo police te bu police ñëwee borom identité bi lay laaj borom passeport bi mooy kii moom kër gi. kooku la ni indil ay problème di la yóbbu ay tribunal ay xus gaaw te xam nga rek tubaab bi moom du pardonné dara loo mu ñoom seen adduna bépp yoon la loo wax rek nu ni loi du nu pardonné bokk na comme Afrique du la neex def dañuy pardonné mbokk yi dañuy daje waxtaan ngeen joxante loxo wax ji jeex waaye bu dee Europe moom xamuñu loolu ay tribunal. waaw mais comme instant yi nii sa gars yi comme buñ la bëggee dimbali si sa côté santé xam ñu bëri ñun xam da nga naa xam dafa dina jàppale maa ngi tuub si kàddu yi tey jii buñ la yóbboon Europe doo la nga nekkoon dootoo sa nekkaat léegi instant yi yow yan problème nga am yow psychologiquement yow si say souci say xalaat. waaw yi ma xalaat si adduna damay man ba ma gëjee tëdd nelaw sax yàgg na ndax ku amoon ay millions yor ay xaalis fu la fekk nga yori millions dem ba yoratoo juróomi dërëm kooku rek problème mu adduna la bi ma ñëwee tamit sama morom yi ma fi bàyyi woon ñu bari am ay doom yoo xam ne noo ngi dem di liggéey di dem ak di ñëw sama morom yoo xam ne maa ngi ñoo ma doon ànd fii
ñeewa ngeeg ñaari soxna ñeewa ngeeg ay tool yu mag ñeewa ngeeg ay bien yu normal man ma dem Europe bi ma ñëwee yoruma lu sukkar 3e loolu tamit dama koy xalaat doomu aadama yi li ma la wax rek Sénégal moom comme nga jël mango rek macc ka sànni ko ne say weñjay dalee rek ñoom boo yoru xaalis topp towun la yaa xarum pël-pël la ñu yor la ñuy teg quoi il faut nga yor xaalis boo yoru xaalis moom du la boole si dara dan lay xeeb di la reetaan kërëb loolu mooy problème. saa ku yëkkati woon benn 1 million wala 2 millions si sa gars yi jox la ko loo si investir. waaw 2 millions ku ma ko joxoon dama si daaj gaal jënd si ay mbaal waaw liggéey takk soxna daal di toog sama kër rusul dellu ngalam waaye nag lépp lu ma manti am daal képp ku may jàppale te yàlla tax nga may jàppale daal jéem ma dugal Europe man moo ma gënal ndax boo ma dugalee Europe fa ma te woon sama tànk dootuma ko fa tegate xalaatuma ko ndax li ma daj Afrique moom rus naa ko wax doomu aadama. ndax sa gars yi dañ la namm de ndax ñoom bi ñu seetaanee émission bu njëkk bi. dañ ni essayé ñoom dañ la bëgg a gis quoi ñu bari ñu ngi may woo mooy sa gars yi bari. ki mel ni Pape Sarr moom ba mu ko yëgee sa bis ba moom dugalal na ma 100 000 francs ñaar fukki junni waaw moom ak Flori jabar ji la chica Flori muy bueno gentes es un dominicanos muy chulo. yónnee nañ la xaalis si première émission bi. waaw yónnee nañ ma xaalis. xaalis boobu loo ko def. xaalis boobu dama ko denc dama ko boleke xaalis boobu dama si bëgg a takk soxna ndaxte Pape Ndiaye Pape Sarr kooku sama xarit la bëgg naa lépp lu ma jox si àdduna xaw ma dinaa ko gisaat si àdduna xaw ma duma ko gisaat lépp lu ma jox rek dinaa ko def benn souvenir dinaa ko def foo xam ne ay ati at daal dinaa xam ne lii daal si alalam la bokk. ndax man dama ko bëgg sama xol daal. mais da nga koy takkee soxna. donc kon gars yi ñi niy déglu nekk bitim réew te xamante woon ak moom mi nga waaj a takk soxna te koo leen ko mën a jàppale si li mu war a yóbbu si soxna si am nga koy bëggante. waaw gars yi nag sama gars yi nag ñëwaat naa damay takk soxna si tabaski wi. incha allah yéen ñëpp na ngeen si jàpp Dawda Ba Diop na nga si jàpp Ibra Fall jàpp si Amady Béram na nga si jàpp. Ngañ Alaaji Bilbao nekkoon Tenda Jaawara tamit nit ku baax la grand bu baax la bi nekkee foofu tamit daana ma yedd Jaawara góor yàlla la nit ku baax la moom it moo ngi nekk San Francisco Bilbao yéen daal yéen sama gars yëpp maa ngi takk soxna si tabaski wi waaw incha allah damay takk ki may bëgganteel moom noonu la rafetee moom Touba la dëkk moom dëkk Serigne Touba waaw fa la dëkk de dama ko bëgg waa léegi man yi ba essayé ni yow changé nga quoi xadar beeg yenn sañ-sañ yeeg yëpp essayé ni mooy loolu daal non temps yi moom kilifa laa ku gis sama sikkim bi rek xam ne Mario Balotelli moom temps yi moom fi mu toll ni moom dugg naa si diine gi julit laa fi mu toll ni julit laa waaw ñëw naa si diine gi xam naa. julit nga mos a doon de julit nga. waaw julit laa mosoon doon waaye xam nga julitu moodu da ngay waaru julitu moodu doo woor doo julli ni si diine gi nga bokk. dan lay xam ne ñi ngi foofu di julli di def ay kër Sëñ Tuubaa foofu barki dem France ñu ngi doon organiser ay affaires yu religieux yu am solo mais bari na moodu yi dañuy julli de. waaw kooku moom mooy AC moodu yi bàyyi faale rek ñi gëm dëgg-dëgg waaye moodu 2006 yi daal li ma la wax rek. mais am na ñoo xam ne ay jullit nag ay ñi ngi def yi fi musulman pratiquant la. waaw noo ngi nekk foofu may bëggee mooy maa ngi fii benn dëkk bu naa Jogo Géej Jogo Sun Mer ma bëgg na ngeen dimbali ma dëkk bii ma dëkk nag amul courant amul robinet amul ndox amul dara. ma bëgg képp koo xam ni man nga ñëw dimbali ma si sama dëkk bii nga dimbali ma nga ñëw nga jàppale ma ndax aw ma lu dul Jogo Géej rek laa am mooy sama dëkk yéen moodu yi ñëw leen fii jënd si fii ay kër dëkk bi neex na waaw dëkk bi géej gaa ngi nii jën waa ngi nii pomme de terre baa ngi nii carotte gaa ngi nii nawe baa ngi nii lépp ngi si Jogo Géej waaye li nu manqué daal yoon la nu manqué ak ndox moom amuñu ko. waaw maa ngi nii fi mu toll nii damaa jóge géej nii pour ma sangoo ndox mi sax amaguma ndox mu ma sangoo waaw jàppale leen ma si dëkk bi waaw. jeexantal gi di leen xamal ni yéen a ngi seen émission retour des migrants tey nag ñu dalalaat suñu xarit di Djimbory defoon émission première partie bu am solo boo xam ne ñëpp seetaan nañ ko kontaan nañu man lim si bii bi tax ma bëgg a jaayante pour ñu kii ko mooy ñu fexe gaayam yi jàpp si soxna si ñu war a takk. si woo ñëpp Sénégal nag noo ko gisee jamono ji waaw Sénégal fi mu toll kenn mënu ko lijjanti Sénégal moom Sonko Adji Sarr moo fi ne waaw
waaye daal li may manti wax daal Sonko moo nekk si dëgg. Sonko laalul Adji Sarr jegewul Adji Sarr. Adji Sarr daal moo yor ay fenam di fen di teg loolu laa si gis waaye bu doon Europe moom tëj nañ ko ba dama caabi ja kenn waxatul Adji Sarr moom tëj nañ ko yàgg na waaye fii moom démocratie amu fi demoo doolee fi am ku ëpp doole daal yaa ngi am nga démocratie waaw ku amul doole amoo démocratie waaw dañuy tudd démocratie rek waaye fi mu toll ni daal moom pouvoir bi nu amoon ci Afrique moom yàq nan ko ndax africain yëpp dañu respecté woon sénégalais koo dégg mun naa Sénégal Sénégal waaye léegi daal moom diggante Adji Sarr daal yàq na Sénégal fi mu toll ni daal jigéen jarul dara ndax si fene Adji Sarr day xëy di fen ba ngoon jot li muy wax dara du si dëgg. moo ngi tudd Pape Boy Diogo mbër la bëri na juróom-ñeenti yoon arène waaw waaye dafa am benn blessement bi daal tuutiwul yéen moodu yi kaay leen jël ko ngeen yóbbu ko bu leen ko dugalee si saal bi ay millions yu bari ngeen mën a am si moment booy bi bu leen ko dugalee si saal yi ak yóbbu ko si hôpital boobu nekk Barcelone da ngeen koy day faj de te bu fajoo noonu bu wéeree noonu ay milliards lépp loo def si moom rek maanaam da lay remboursé waat fukkam ndax booy bi njool la américain la am na doole te tubaab bi yooyu rek la ñu bëgg ñëw leen ngeen jéem ko jàppale ngeen yóbbu ko. waaw ndeysaan kon ni mu ko waxee Boy Diogo ndeysaan sama xarit la te ku baax la macha allah kon Tawfekh beneen émission beneen Modou jërë ngeen jëf si émission retour des migrants Big Deal in the House